assalamu alaykum mbokk yi tay la altiné fukki fana juroom ñent ci wéru koori ci atum jundi ak ñent ci mer ak ñen fuk ak ñaar ci gadda yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam depp fan wéru fan ak ben ci wéru me ci atum ñaar jundi ak nit ak ben fukki fana juroom ñent bokku ci lim yu fatte lim bu rafet la manes na ci wata wala dalaw ci wala tak ci ab sey wala yeggale ko ci wala sant ci keur wala tambali ci dara ak yu melni ñom bu dé bisub altiné bi liñ ci gëna taamu moy ko ci wata wala ko ci dalaw ñaanu bis bi yow yalla ma ngi lay ñaan nga mussal ma ci jangoro yi siti ak ndof ak ngana ak mbolem jangoro yu boni allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal judani wa min sayyi al-asqam hadithu bisbi yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam neena kep ku gëm yalla gëm bis bu mujju ba nay wax aw yiw wala mu nopi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir فليقل خيرا او ليصمت حديث بي بخاري مكو نيتالي اك مسلم وقت جولي صبح وقتوم داتا بي جيرومي وقت ووتغال 2 فك سيميل اك نينت تسبار فك وقت اك نيت ووتغال فانويري سيميل اك بن تاكسان فك وقت اك جيروم بن ووتغال فانويري سيميل اك بن تيميس فك وقت اك جيروم نينت ووتغال فانويري سيميل اك بن جي 2 فك وقت ووتغال 4 فك سيميل اك 2 لولو موي وقت جولي سي توبا اك ليكو وور bu fekke ne ko Touba soko fete penku ñaar fuk ak juroom ñaari kilometre yu ne wañal ben simili soko fete sowu wala ganar wala salum téméré kilometre yu ne yokal ben simili jant bi dana fenk juroom ben waxtu wutégal ñen fuk simili de so fukki waxtu ak juroom ñent wutégal ñaar fuk simili ak juroom ñaar yalla nanu yalla nangul te nangul len amin.